wax sañ leen a digal am naa ci yéen mbégte ndax ay taalibe yu dëggu ngeen yu dëggal ngeen te fu ñu leen tegloo seen tànk foofu ngeen di teg seen tànk kon dañuy ñëw ci li ñuy digge woon ci benn turu yàlla bu kawe boo xam ni yàlla tif lañ koy wax sirroom nag 129 la waaye dafa bari ay mbóot yoo xam ni dañ koo làq ci biir yoo xam ni loo bëgg rek mi ngi ci biir waaye nag waxuñu ñu joxe turu yàlla yi ba pare kenn ku ci nekk bëgg jël nga dégg benn ne naa dem ca bee déggaat beneen ne sa biir day daw waaw dafa mel ni nga lekk maafe lekk ceebu jën lépp suppu kànja dem lekk cere dem lekk dëxin daal di jaxasee njambaat ko te gannaaw kër rek nga jëm boo moytul lu la ji tur yàlla kenn du ko defee noonu da ngay jël rek benn boo xam ne boo ko jëlee dem waaw kon yàlla ti am na secret bu yéeme boo xam ni boo ci saxee jaar ci yoon bi waaye nga nekk nit ku sell nag laa waxuma koo xam ni selloo bu laal kuy mooy yàlla bu laal ku ñu joxit amoo ndigal jox keneen ñi fi nekk ñoo ko moom ak ñi dégg sama kàddu te bokk ci daara ji te nekk fu sori ñoo moom lii waaye keneen bokkul mun ngaa dégg nag xam njëriñ li waaye boo ci laajee ndigal buñ la ko joxee nga mën koo jëriñoo waaye sëñ bi joxe woon na benn tur jëlal tur bi nga liggéey ko yow la nga ca amoon ñàkk nga ko borom tur bi nangu na yëfam tur yàlla kenn du ko fooye waaw Latif dafa dangereux te bari doole waaw torop waaw kon sirroom dëgg-dëgg moom lu la waay mën a wax 129 la moom Latif nag garaaw na garaaw boo xam ni wëlbatil Latif xool fital la lay jox waaw maa la wax lii dañ ciy xeex waaye xeex bi moom du ngeen ko xam mukk moom ndax ndaw kenn du ko jox nu muy xeex waaw kon mu taal réew mi jigéen boo ko joxee lu ñuy feexew mu taal réew mi waaw Latif lutf la luy nooyal la mbir mu jafe da koy nooyal waaw kon waaye boo wëlbatee rek am leneen waaw booy wëlbatee am leneen kon nag secret bi ma leen ciy jox ci Latif bi mooy da ngay wér du benn Fatiha def 129 yaa Latif mais yaa Latif bi ñu ngi koy wér de mooy 9 ngay njëkk a def 20 def 100 lim bi gën a tuuti moom ngay njëkk a commencé boo jàngee benn Fatiha nga def 9 yaa Latif ne yaa Latif yaa Latif yaa Latif yaa Latif yaa Latif ba mu juróom-ñeenti yoon nga dellu si waat jëlaat ñaar fukk yi yaa Latif yaa Latif yaa Latif ba muy ñaar fukk mujjee ci téeméer bi waaye du tax nga pare parce que Fatiha bi ngay jàng 45 la war a nekk ci sirru bi naa la wax noo koy defee soo jàngee benn Fatiha jàng 129 Latif wax naa la nooy wérdee Latif bi waaye boo ñëwaatee ñaari Fatiha ngay jàng defaat 129 ñëwaat defaat 3 Fatiha jàngaat 129 defaat 4 jàngaat 129 jàngaat 5 jàngaat 129 jàngaat 6 jàngaat 129 jàngaat 7 jàngaat 129 jàngaat 8 jàngaat 129 jàngaat 9 jàngaat 129 compte ci 9 la yam waaw neuf 10 rek a ci tegu di
te chiffres yi ñuy jël yëpp mooy composé adatu kull yi lépp ci biir la nekk ba milliard mi ngi ci 1 ba 9 waaw kon nag noonu nga koy defee boo jëlee yow comptable bi boo nee 1 teg ci 2 lu mu lay jox nga teg ci 3 encore nga teg ci 4 nga teg ci 5 nga teg ci 6 nga teg ci 7 ñaareelu wérd bi encore ci benn jotaay bi da ngay jëlaat ñaari fatiha ngay def beneen nga ñëwaat defaat 3 fatiha ñëwaat def ba mu yegg 9 leer na waaw loolu bu leeree ci seen bopp gis ngeen loolu ku ko jàpp waxuma la dootoo ñàkk xaalis dootoo ñàkk dépense booy liggéey kenn du la sañ a dàq bu dee jigéen nga koy wérdi sa jëkkër da lay gën a bëgg bu dee da ngay jaay looy jaay dafay jar doy na waar waaw doy na waar daal mu ngo waaw waaw kon lim boobu tamit dafay mat lii xam nga pour lan la boo amee bor te mënoo koo fay boo ko defee ndeysaan julli gi boo ko defee bor boo am boo tàllalee sa loxo sa borom yàlla daal lay fajal say bor xaw ma fu muy jógee nekk waaye yàlla dana la fajal say bor moom waaw waaw koo xam ne nag da nga bëgg nuur ci leeru sunu borom yi ba nga xam ne da nga ciy réer ba yàlla bëggal la boppam même julli gi la waaye dootoo def 10 11 ngay def foo defoon 10 11 ngay def foo defoon 20 21 ngay def foo defoon 30 31 ngay def foo defoon 40 41 ngay def loolu yàlla da lay bëggal boppam moo lay xëcc ci boppam moo lay aaral boppam ba boo nee bisimilaay mu ne la dalal ak jàmm gis nga yàlla daf ne ki gën ci nit ñi nee na mooy ki am yëg ci nit ñi mooy kiy dimbali nit ñi mooy kiy xam tey xamal nit ñi looloo tax lii ñuy def ñu koy def di ko jaamoo yàlla suñu diggante ak yéen parce que yéen a ñu yaakaar yéen a ñu doyloo moo tax ñuy tibb ci leeru suñu borom di leen jox waaw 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 lii moom pour am lépp ci latif rek laay wax nag waxuma ci beneen lim la ci latif boo xam ni 175 a ngi ci 1225 a ngi ci 700 mi ngi ci 7000 mi ngi ci biir yëpp ci biir latif la nekk xëy na bu ngeen dégluwaatee yéen ñi bokk ci groupe whatsapp bi xëy na dina leen gën a dimbali ngeen jël seen carnet mën koo noté bu baax a baax gën a xam li mu leen bi jëriñ waaye dafay ànd ak benn aaya boo xam ne mi ngi ci sóoratu yuusufa aaya 100 bi insha allahu inna waliyullahu allazina nasara alkitab wal yatawalla saalixiina boo ngeen ubbee sóoratu yuusufa di ngeen ci fekk aaya bi téeméer bi di ngeen ko jëlee mooy ànd ak wérdu bii bu la neexee ngeen wérdu ko 175 fois bu la neexee nga wérdu ko 1200 fois bu la neexee nga wérdu ko 700 fois bu la neexee nga wérdu ko 7000 fois waaw lii boo ko defee tamit da ngay gën a jegeñ yàlla koo xam ni dafa toog ba mënatul sax julli mënatul sax jaamu yàlla wala jaamu yàllaam dafa woyof wala daf koy sàggane su ko defee suñu borom daf koy defaraatal jëmmam ba mu gën a baax waaye dafay laaj xam naa damay wax Cheikh Khadim après mu dugg ci whatsapp bi jox leen salaatu tasbiha bi nga xam ni niñ koy jullee balaa ngay commencé bii boo ko defee ba pare moom dina leen ko bennal ba ngay comprendre ko bu ko defee ngeen mën ko boole ak wérdi bi koo xam ni dafa bëgg gën a jegeñ yàlla dafa ne sàggate woon diineem yaakaar naa ni yàlla mën na ko ñu defal tawfiq waaw kon nag
dafa amaat beneen wérdu boo xam ne ci yaa Latif moom bépp problème boo xam ne am nga ko rek booy boo mu toll ni montagne yi ne ci àdduna bi yépp waaye suñu boroom dala ciy defal tawfiix loolu nag moom xam naa ne cheikh yi lay gën a arrangé nga xam ni ndax yàgg na gudd na loolu moom ab sëriñ rek ko mën waaw ab sëriñ moo ko mën am na lim boo xam ni da nga jël Latif multiplier ko par 36 mu jox la 4644 yaa Latif am na secret waaw am na ñu ko fi jox ci biir daara ji loolu moom problème boo am mën na koo régler waaye boo koy tàmbali Faatiha ngay jàng julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def juróom-ñaari astafurlah boo jullee ci Yonent bi juróom-ñaari yoon def juróom-ñaari astafurlah jël yaa Latif wérdu ko 4644 4644 yi wax naa leen toujours booy wérd da ngay xëcc 4 gi ngay jël 44 la nga ne 4 defaat 40 defaat 600 defaat 4000 lii ku koy def ku nekk dootoo ñàkk dara te problème ci boppam ngay tàggool dootoo toog ba naan diw dafa am problème kon am na solo weesu na am solo waaw kon daal Latif moom mu ngoog kenn mënul a xam ay njëriñam am na it beneen boo xam ni moom problème mu àdduna rek lay lijjanti aw ma liggéey nga def ko da nga am liggéey dama am ay jafe-jafe mu génne la ci jafe-jafe yi damay sëy te sëy bi neexul mu génne la ci sëy bu naqari damay liggéey jubóowu ak sama patron da nga jubóog sa patron dana la bëgg te du xam lu tax mu bëgg la parce que nee naa la Latif lutf gi moo tax day nooyal tur wu nooy la boo xam ni boo koy def lépp lu jafe ñoon rek dafay woyof ci nit ki limam boobu limu 903 la juróom-ñeenti téeméer ak ñett lim bu garaaw la garaaw laa la wax nag waaw li dama koy def pour jaamoo ko yàlla waaye li mu mënul faj amul te yomb na daanaka boo jëlee ñett yi def ñetti Latif jël juróom-ñeenti téeméer yi dóor ci waaye balaa nga koy tàmbali da ngay jàng Faatiha jàng julli ci Yonent bi ñaari yoon wax astafirullah juróom-ñaari yoon soo paree nga ñaan sa soxla waaye nag da nga koy saxal boo ko saxalee incha allah li nga ci bëgg yëpp da nga koy gis ci biir turu yàlla boobu waaw yéen ñi nga xam ne ngeen a bëgg a tukki nag boo bëggee visa moom ak a yomb waaw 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 mais nag tur yàlla bu ñu la ko joxee te seetloo moom xam nga doo ci am dara te boo koy def da nga koy jaamoo yàlla defoo ko parce que da ngaa bëgg visa waaw waaye da lay wóor ni boo ko saxalee waaw boo ko saxalee da ngay am li nga bëgg kon da ngay jël limu 1290 waaw kooku moom limu tedd nga la boo xam ni boo fekkee da nga am ay këyit yooyu lijjanti lépp looy lijjanti te mu nekk ay këyit incha allahu rabbi lépp lu mu doon mu jafe woon ngay bëgg a liggéey déposer sa këyit amoo liggéey boo ko saxalee bu du yàgg dara incha allah sunu borom dana la ci defal ndam waaw kon nag moom it booy commencé toujours commencé ci lim bu ndaw bi 1290 la 90 yi ngay njëkke jël 200 yi jël 1000 yi waaye na sax ba saf ci yaram bi na sax ba saf ci sidit yi na sax ba sax ci sa biir xel ndax wér mettiwul waaw parce que Latif am na sax benn lim bu garaaw boo xam ne xam naa ne boobu du ma leen ko jox maanaam bu ma tëjoog cheikh yi laa koy jox cheikh yi nga xam ne ñoom dinañ ko mën a liggéey parce que boobu yaa ngi koy liggéey ci ay ñaari weer yoo xam ne boo ko defee moom boo paree moom booy ñaan sax boo nee Latif rek
ñaan rek bal ba dal waaw kun fayakun lay doon waaw kon yooyu daal moo nekkoon waxtaan wi déet nekkul waxtaan wi kay moo nekkoon ndimbal li waaw boo bëggee oto tamit waaw seex yi ñoom dañoo war a am oto ma bëgg oto yi di gaare fii rek kon mooy lim bi moom 516 rek la bariwul waaw kon nag yow da ngay tarbiyee sa bopp jëmale ci limu 516 bi boo ko saxalee rek da ngay gis dafay yomb boo ci jubloo rek day yomb ci yow da nga gis sax ku la romb na la sëñ bi oto bii de moom xam naa ne mën nga koo jël rek boo amee nga faj waaw yàlla dana ko yombal yomb koo xam ne daal dana baax ci dongo yi bu baax a baax a baax a baax waaw jullikat yi nag moom am na ci julli goo xam ni moom boo bëggee ne mel ni ku yéeg ascenseur rek jëm fekki suñu borom ku sellul nag bu mu ko def waaw da ngay def Fatiha def 33 kursi yu benn Fatiha ak fanweeri kursi yu ak ñett defaat Fatiha defaat 33 Ixlaas ñaari saar yi garaaw na lool naafila bi ñaari ràkka yooyu ngay def waaye boo paree si naafila ga ba pare da nga koy bamtuwaat wérdu ko da ngay wér daat 33 kursi yu boo paree nga teg ci 33 Ixlaas dalal sa loxo sa borom nag mu di la yéegal mu mel ni ci ascenseur ngay yéeg pour jëm ci sa borom bu saxee rek da ngay am looy yëg ci sa bopp loo xam ni da nga xam ni yow lii bokk woon ci yow te loo ci ñaan yàlla rek suñu borom dana la ko yombal waaye toujours latif boo koy wér da ngay jël Fatiha def salaatu ala nabi ba pare mujj astafurlaa bi doo ko jiital Fatiha ba ngay jiital def salaatu ala nabi balaa ngay commencé tur yàlla bi nag nga wax astafurullah waaw ba pare nag soo ko jël tur bi fi gën a tuuti ngay tàmbalee jëm ci fa nga xam ni moom nga kii bu fekkee da ngaa bëgg xaru tabaski nag moom yomb na moom lim maanaam gis nga tur yàlla ay lim la rek ay secret la rek waaw ay tur yi rek nga moo chiffres yi rek la ñuy wëlbati waaw waaw bu dee xaru tabaski la moom yàlla tiif ngay liggéey limu 423 rek bariwul waaye nag gis nga tur yàlla lu muy bañ mooy laal fii laal fii laal fii laal fii wax naa leen te benn boo ci jël mun naa am doole beneen ba waaye bii day spécialité lii nga ci bëgg xar nga ci bëgg da nga koy am waaye boo ko wérdee 423 ba pare da ngay jël innaa ataynaakal kawsar nga jàng ko 141 fois incha allahu rabbi boo ci fasee xarum tabaski baa nga fas ci ay xarum tabaski sunu borom mun na la kaa yombalal ba mu ñëw loolu moo nekkoon sori ca màggal gi comme jox ngeen ma addiye man it ma jox leen addiye boo defee nag on est kii waaw sant leen sëñ bi ne mi ngi leen di sant déglu leen kontaan ci yéen comme ni ñu waxoon rek bugguñu woon ñëw di togg di dajale di indi ay nag ak di def yu kenn xamul nii nga def moo baax waaw ne léegi nañu dajale alal ji rek ñu xool nuñ ko yóbboo Touba liggéeyal ci borom Touba bu ci kanamee dina balaay gaay ñi di dem dina woo Cheikh Ibrahima Cheikh Khadim ak Cheikh Mbaye Diagne moom mi nekk ci finance bi incha allah ñu fekk ma ci biir ñu xool liggéey bi nu mu toll ku dee moo wax leen nu ma ko bëggee mooy liggéey bi li ci yàlla guddal sa fan war a dem ci sëñ Mountakha mu dugaloon ñu ko ci université bi mu nekk suñu liggéey li ngeen fiy joxe mooy seen jiwu nga dëgg de jiwu nag ki joxe barigo ak ki joxe kilo
mënuñoo bokk nag bu ñu deqee moom du ñu bokk bagage loolu moom daa war a leer. leer na moom loolu koy leer na si. waaw kon nag ku la raw ci biir tool bi gën laa bari le daa am fu mu jaar am na fu mu jaar daara ji nag noonu la mel daa am koo xam ni daa am junni la mën kii ñaari junni la mën kii ñaar fukki junni la mën kii million la mën lépp am na fi ñi ne ci bitim réew jaayante nañu joxe nañu lu mat ay 2 millions ay kal waaw li ne fii nag xaw ma nu mu toll waaye xam naa ne bu ëpp loolu dina ko jegeñ te yéen ñëpp seen doole la yéen ko fi indi léegi nag ñun dañuy seet bàq bu tooy xipp nag ñu dem dugal leen fa wërsëg woowu ngir bu ëllëgee ngeen xam ni fa ngeen doon def seen xaalis bi moom kenn takkeewu ko soxna kenn demeewu ko ca baar ya kenn jëndeewu ko oto kenn gisu ci àdduna ndax li ngeen fi indi man médd la ci man duma ko sax xool awma ci soxla waaw bu ma doon ku bëggee walla koo xam ne xaalis moo ma tax a jóg yooyu yëpp du ma ci fekk da ngeen may jox seen adde ma damm sama poos taal sama oto tàllal leen seen loxo dem naa ilaa Dakar walla ma dem ilaa Ndar te day rees ci man waaw dëgg la de dëgg la waaye dama fa ngeen may xaaree subaa tax fa ngeen may xaaree suba man foofu laay liggéeyal waaw dama bëgg bu ëllëgee ngeen xam ni àndoon ngeen ak gor àndoon ngeen ak jàmbaar waaye àndoon ngeen ak sëriñ nag waaw du ma sëriñ si nga xam ne bu ñu leen joxee àddiyee tëju nañu bu ñu xëy suba taal nañ seen oto ni fër dem ci oto yi tëdd awma ci soxla loolu waaw kon nag sant naa leen bu baax a baax a baax a baax ci yemale gi ñuy yemale màggal gi waaye xam naa ba ma yëgoon sax dama doon waroon wax ñëpp dañu ñëw ñëpp ñëw rek waaw bu ñu ñëwoon it dara waaw yéen ñi fi ñëw ñëpp rek insha allahu rabbi yal na yàlla defal leen jàmm yàlla ngeen ñibbi ci jàmm yàlla ngeen ñibbi ci jàmm yàlla ngeen fekk jàmm yàlla ngeen yóbbaale wér yàlla na sax ci yéen feebar bi na leen romb rek waaw. sëñ Sadio Mbaye la siyaar si sëñ Ablaye Diop borom xaas ci kenn ci yow moo la siyaar si. waaw bisimilah. Ablaye Diop. barkaal. noo def. Diop jaajëf. waaw. kon loolu mooy liggéey bi. te ñun. sëñ Gaawaan la ñu bëgg ci suñu biir xol sëñ bi man dama katakay ni ci sëñ bi waaw man dama xam li mu ma defal kenn ku ne nag yéen ñii kenn ku ci nekk nag am nga loo ci mos waaye man li ma defal laa wax dëgg la yéen nag da ngeen a mos maay man damaa defal waaw loolu dëgg la moom Mbacke dañoo ngóor si tamit moom am na lu ma sëñ Gaawaan mosal ak ak kéemaane kii ak déedéet waay sëñ Gaawaan da koy sotle de est-ce que garaaw la kii yàlla na ko yàlla sàmm amiin waay waaw li mu ñeme moom am na sëriñ su ko ñemewul wax dëgg yàlla am na ci may yàlla na ko yàlla taxaw sopp nañ ko lool ngir li mu bokk ci njabootu sëñ Gaawaan waaw kon yow Ablaye ñu ngi lay déggaat sëñ Gaawaan ci barke sëñ Gaawaan bi li nga yor yàlla bu mu yàqoo sa loxo yàlla boo ci am ndog waaw yàlla boo ci am ndog yàlla boo ci am ndog yàlla boo ci yàqule yàlla boo ci yàqule yàlla nga ciy gën a am ndam nga yow sa ndam mooy ndamu sëñ Gaawaan yow loo am sëñ Gaawaan nga ko jox waaw kon nag moom na la ñëpp xam gars yi seen leen ko mi ngi nii gën a baax gën a barkeel gën a kawe barkeel waaw
Seexuna ma kam waram fu nu lay faye xam ko